ñi ngi sant waa daayira bépp waa daayira Boustan Diaw te di leen di rafetlu seen tawaay ak di rafetlu daayira waa Touba bi tamit ak mbooleem fédération bépp rek ak di sant suñu mbokki séréer yi la nga xam ne ñoom tamit wax dëgg jàpp nañ ci liggéey bi maam di gën a doole sant rek lépp loo xam ne maam fi mu toll nii moom su màggalu Boustan Diaw ñëwee dañ koy def maam kam seenu màggal rek daayira waa Boustan bi tamit wax dëgg jàmbaar lan lool ndax ñu ngi góorgóorlu bu baax di leen di gën a soññi bu baax ak waa daayira waa Touba bi yëpp rek ak waa fédération bi yëpp rek ñu ngi leen di sant bu baax te xam ne lépp lu ñu defal loo xam ne tamit defuluñ ko kenn seen bopp rek lan ko defal ndax kii defaral ci Cheikh Mansour Diaw moom defaloo ko kenn sa bopp rek ngay defal loo xam ne maam tey loo fi defee tamit tey koo xam ne ku fa defut tamit su yeggee doo ko fa fekk yow la nga fa def soo ñëwee fekk fa xam ne yow mi defoon nga fa dara tamit dana neex lool waaye koo xam ne diw fa dara tamit su yeggee doo fekk dara moo tax ñi ngi sant ñëpp rek di sant suñu jëwriñ ji tamit di sëñ Abdou Khadir Faye wax dëgg moom tamit jàmbaar la lool te neex na àndal lool su ko defee ñu gën a góorgóorluwaat bu baax rek wasalaam. ñoo ngi nuyu mbokku jullit mbokku taalibe yi ak mboolem ñu fi teew di wax na rek xanaa di santati rek santati ndax it defaal moom sant yàlla bu yor ndax yàlla maa magal bu ñëwee ñëppay teew ànd ak mbégte ànd ak liggéey bu sell ànd ak yare ki teggin te da cee am solo moo tax daanaka ñu ngi sant ñëpp rek xanaa wax ji du xam naa du gudd sant ngërëm rek te it maanaam rek di soññ daal ndox mi daal nga xam ne daal sax màggal rek day manqué lool xam naa maanaam fekk mën nañu am lu mel ni ak lu mel ni bassin ci waañ wi nga xam ne maanaam bu ne ba suba la màggal ñu mën koo di ba mu fees tëj ko moom da cee am solo lool ndax fi ne nii fi may wax ne ndox amu fi dañu root ci kër gi di andi te loolu dafa xaw a diis lool te maanaam day métti ci wàllu jigéen ñi ak ñi ne ci waañ wi manque organisation bu des sax xam naa lay doon ak it am nga maanaam boo dem am na it maanaam xam nga maanaam ndox it nii dañuy faral di def xew yu bëree bëri dañuy mel ne lu xaw a fàtte ndox ba mu dem ba agsi ba kët na jot ñu soog na ndox te ndox mooy li nga xam ne mënu cee ñàkk moo war a jiitu waaye ñu xew yu bëri boo seetloo loolu moo fi am dañuy dem ba nga xam ne nii maanaam dañu mel lu ko fàtte dina indi ceeb indi diwlin indi café indi suukar indi lépp waaye ndox moom dañ koy tegee ne mel ni bokkut te moom ba amul dara du am moo tax nag dama xalaat daal xëy na maam ñàkk boole ci programme bi la rek waaye bu ñu doon def saa yoon amee daayira boole ci programme ndox kon yaakaar naa jëlee saafara waaye nag comme li ma wax léegi rek dañ koy xaw a fàtte ba yëf yi na kët na yoon ñu soog. waaw asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen balu àq di leen balu àq te di leen tuuba di leen jaajëfal tamit taxawaay bu rafet bu sell bu màgg bii ngeen amal ci bisub Serigne Mansour Diaw bii di ñaan lépp li si def yàlla nag dëppoo ngërëm Serigne Mansour Diaw barka Seexul Xaadim awa dëgg yàlla taxawaay bu rafet na moom kenn desut suñu mbokki tund yeeg li ñu wër ci tund yeeg yëpp rek waa Touba yëpp daal ñëpp daal jàpp ne liggéey bi jàppin bu rafet nag maanaam boo dee xool tamit wàllu kii boobu nga wax ci wàllu bâche boobu ñuy wëral yooyu xam naa ñàkk organisé bu kii mooy xaw a des rek waaye ñun daanaka bu dee ba màggal gi jege si dinañ jokkoo ak waa Touba ba sang Jóob jokko nañ ay yoon wax nañ tamit ci groupe bi maanaam bépp matériel boo xamante ni dina amoon solo ci bis bi ngeen ñëw bu leen ko bàyyi ndax dama fay di gis ay màggali jaweeg màggal Daaru Rahmaan yëpp bâche bu mag bi dafay ñëw wala su ñëw tamit dañ koy xaaj te noonu mi demee ci yeneen xew-xew yooyu war na ni mën a demee ci Boustan ci màggal Boustan Diaw gii ndax boo dee xool màggal Boustan Diaw gi mën màgg yëpp moo leen mag ndax màggal Serigne Mansour Diaw te ñun bu ne suñu Touba mooy Serigne Mansour Diaw kon boog noonu programme bi noonu baax jàlle ci yeneen màggal yi war na ni mën a jàlle si ci màggal Boustan Diaw gii waaye bu ginnaaw loolu ñun dañuy dem ci ay ba yëpp daanaka dañ ko luyee ci tund loolu àggun fa na ndax lu tax àggugun fa ñun dina xamul ba xam waa Daaru Rahmaan ñoo koy financé wala waa fédération bi ñoo koy joxe ko ñoom kii xam moo jiite wàllu bâche beeg yooyu su màgg yi ñu ne ñun kat màggal gi bu xew-xew Daaru Rahmaan amee wala màggalu Jawee dëkk boobu am ñoom ñooy financé matériel bi ñëw bu fekkee yéen mën ngeen financé matériel bi ñëw bu ngeen financé dina ñëw bu fekkee ñun mën nañ ko financé dina la waa su nga mën financé dina ñun de loolu mënuñu ko financé kon bàyyi la ñu àbbi waaye foofu moom ba suñu wax àggut ak ñoom foofu waaw loolu war naa mën a oyof waaye kaw lépp rek maam il faut ñuy déggante bu baax di mën a xew li mën a xam li xew ci kër gi dëgg ndax groupe boobu ñuy def maam groupe organisateur bi daanaka barki demee laa si dugg la ma suñu mbàkke dugal waaw ci laay doog a mën a xamee ni bagage yi damay dëgg
ki nga xam ne moo jiite loolu nag bu fekkee dañuy déggante moom kon saa bu mag li ñëwee dina mën di déggante ñu xam dina bagage yeeg rideau yooyu yëpp ndax suñu Mbacke Diop danaa déggante moom lu bëree bëri te yaakaar naa ne moom léegi ren yàlla dogal na poste boobu xam kii moo ko jiite léegi danaa déggante ak moom li wàllu bâche beeg dégg wàllu matériel bool yeeg palaat yeeg pan raxas yëpp dañ daan déggante ñu koy indi léegi man damaa xamul nag wàllu bâche boobu ak rideau kan moo ko jiite ci fédération bi laa xamagul fi mu toll nii ba dina am yoo xam ne dina agsi waaye dina am yoo xam ne maanaam du agsi waaye au fond tamit bu fekkee ne fédération bi ndax ñun organisé ñiy def nii chaque année chaque programme bu amee xam nga waa Daxar am nañ ñoo xam ne nii ñoo fi dem taxaw di waa organisé bu dee jawee am nañ ko te ñu yenn programme yi am nii ay xel koom ay yëpp amul benn équipe boo xam ne day jóge ba saa ñëw jàpp di maam ci wàllu organisation yooyu noonu ñoom daal ñu soxla ci ñoom comme que ñoo bokk kër gi lépp loo xam ne xew na ci kër gi rek ñun nañ koy yëg ak nu mu demee nañ koy yëg bu dee wàllu liggéey la lu mu doon rek ñun nañ koy yëg bu ko defee ñun lanu sa war incha allah dinañ ko def ndax ñun ñoo jiite bu Sane Diaw gi lépp lu tàbbi ñun mais sama man mi ak sa yaat mii incha allah boobu dinañ ko woote réunion jàlle ko suñu membre kon lépp loo xam ne xew na ci kër gi rek ñun nañ koy yëg ñàkk gi daal moo nekk suñu problème waaw jazaakumullaahu xayran ñu ngi sant ji gërëm di ñaan nii ñu ko tàmbali ñu àgg ci alhamdulilah rabbil alamin te mu dëpp ngërëm sin bi rek ñu leen jaajëfal asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu